bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillahi awlaka yaa muhin wa bika nastahin laa hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim subhaana man yafalu maa yasaa'u fii maa yasaa'u wa lahul insaa'u mbokk yi nga jàkkaarloo Touba TV ci réew mi di génn réew mi ñu ngi leen nuyu nuyoo bi nga xam ne nuyoo islaamu de assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu naa nuyu bi itam nag ñu ngi dafa siyaar ci kenn ku ne siyaar bu yële ci moom ñu ko siyaar ci góor ak jigéen mag ak ndaw koo xamante ni fii yàlla toog ci barab fee teewlu te ñi njàngu mag ñi gannaaw nuyu ak siyaar bi nag doole santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax tey santaat Cheikh Ibrahima Fall ba muridi wa muridaati ñaan ñu taxaa yàgg fi ànd ak ngër te yàlla kattanal ko dëgëral ko lépp lu ko lancé yàlla na ko yeggale ci sagoom ak nga la ñu ko àndal ñëpp dañaa tam sëñ mu am di Moodu benn Fall mi nga xam moom di xëy na Cheikh Ibrahima Fall ba muridin ak sëñ Assane Moodu Maam Fall ca Daaru Xafoor jam jaboote ñëpp ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp nag ñu ngi si ñëpp ñu fi nga xam ne moo ne ci technique bi nekk ci biir mook Pape sëñ Jamil Maane foofu sama turandoo la Pape Mor Siis man ñoom ñooy ñu koy jàppale ci liggéey man yàlla dëggal taxawaay bi xëy na yàlla dama ci dal jàngkat boo xam ni doomu jàngkat la di Pape Thioune di waajur bi sëñ Moustapha Thioune mi nga xam ni ñëpp xam na ko ci njàng kon sëñ Pape Thioune lañ dalal tey ñu jógee fay ca diggante du mag ñu ko nuyu di ko jaare ko dalal moom yi nga xam ne mën a àndal ko yàlla bismilaahi rahmaani rahiim ñu ko liggéey ak jàmm dem ak ca cat la muy alhamdulilah rabbil aalamiin sëñ ba yàlla yëwénal lépp ci daraja Borom Tuubaa kon sëñ Pape Thioune gannaaw bu ñu nuyoo ba noppi nag ñu wax la kàddu gi ngeen nuyoo léegi ñu jàkkaarloo yow bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mboolem mbokki jullit yi ñuy déglu te di leen siyaar di tàmbali suñu siyaar Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ñaan mu yàgg fi lool te wér di siyaare Cheikh Ahmadul Muxtaar di siyaare Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbacké di ñaan mu yàgg fi lool te wér di siyaare sëñ Abdourahman di siyaare sëñ Moustapha Mohamed di siyaare sama sëriñ sëñ Moustapha Abdoul Fattah ak soxna Seyna bu Mbacké ak mboolem waa kër ga ak mboolem ay rakkam ak i magam di ñaan mu yàgg fi lool te wér bu loolu jàllee ñuy siyaare mboolem waa Touba TV tàmbalee ko ci ki nga xamante ni mooy borom daare ji di alxaaji Mbakki yu fay ñu ngi koy nuyu di ko siyaar di ñaan mu yàgg fi loolu te wér ndax wax dëgg yàlla kenn nattablewul doonam gu mu doon ab sag ci lislaam ak doonam gu mu doon royukaay ci mboolem taalibe yi ak doonam gu mu doon ba tey jàmbaar kenn dootu ko lam-laamee ndax dëgg yàlla ku dem Masaalikul Jinaan ba visité ko xool ko biir ak biti li nga xam ni kii ki ko doon saytu jàmbaar dëgg la ba noppi yemul ci loolu muy jël alam di ko def ci julliti yàlla yi rawatina jànkati xasaay di ak jànkati alxuraan yi kon wax dëgg yàlla yeeyoo na julli yëpp àndandoo di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér lool loolu dalee tamit ñuy siyaar sunu daay waa daayira nga xam ni mooy daayira wi lay noxa baaw tàmbalee ko ci sunu kilifa yi ku demee ni Baye Jëng Jóob ak Sëriñ Gàdd Sàll ak Baye Ilimaan Diouf ak sunu way jur yi jigéen yi soxna tànt soxna Guèye ak tànt soxna Ndey Saar ak sama mag tante Ndey Ami Njaay
ak mboolem waa daayira bi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar di saare sama jëwriñ Serigne Fallou Touré ak mboolem waa daayira bi boo limee di nga juum mbaa nga am ñoo fàtte kon mboolem waa daayira bi rek ñu ngi leen di siyaar tey rafetlu seen taxawaay wér te ñaan suñu borom yàggal seen taxawaay di saare sama ndijaay ak sama soxna Ngóone di leen sant baax te di leen gërëm ndax wax taxaw nañu taxawaay bu rafet ci man di saare samay umpaañ dëgg yàlla ñoom itam seen taxawaay rafet na lool ci man soxna Mbaaye ak soxna tante Marie Faye ñun ñëpp ñu ngi leen di siyaar ak mboolem mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di ñaan lépp luñ bàcc ci xasaayit yal na ko yàlla def jàmm xéewal wàcc ko ci mboolem jullit yi barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. jërëjëf di ñaanal comme ni ko xalaat yi mbokk yi tey jàmbaar di jàllal yàlla dëgëral yàlla kartanal moo ko ñu jëwata ñëpp yàlla jàppoo ko xam ne ak mboolem ñi nga ay jàppale ko ci liggéey bi waaye maa ngi santal baax na maam Jaara Njaay mi nga xam ne ci Touba TV yi nga xam ne mooy taxawu lu ñuy wax commercial tey ku li ci da nga gis yi kër gi leer nañ def wécc lépp nag ci taxawaay mu rafet la ak maam Jaara yàlla gën a jàppale yàlla dëgëral taxawaay matal sa yéene ci daraja borom Touba émission bi nga xam ne émission njàngu mag ñi dafa mag ñoo xam ne ñu mag ñi waaye dafa mag lu bari ci mag yi ci ñu xam émission bi ak jàngkat yi dañ ko bàyyi xel te wax dëgg yàlla plateau bi ngay doon def plateau commercial di tàmbalee samedi altine ba samedi yaatu na waaye gars yi ñoo ko doon dàkk ngir saboté wetu dimanche yow na bi nga dikkee li ci waxtaane yow gis nga ne kon plateau commercial mën naa dem àjjuma ci muy dëkk ndax fi mu am na ñoo xam ne day siyaar soxna du baax soxna Ami Gueye di soxna sëñ Murid ñëw ci télé bu mag di siyaar borom comme sëñ Murid waxtu waa daayira makaan xakan altine ba dajeeg sëñ Njàng ci rek ñu la defar altine daf ko ne boo demee yàlla nag bàyyi jégal ñëw ci yàlla nekk ci jàmm ndax dafa seetaan dimanche ci guddi ba mu guddi te gisuma mu ne yàlla doon jàmm kon kooka te ba nañu mel noonu fekk émission bi dimanche bi passé na bi dimanche jërë boobu lañ tegaat ak ñu ko guddee teg xam nga kon kooka toog na ba sonn dina am ak du am dina am ak du am xam nga bu doon émission boo xam ne sax nga xam ne du am dama seen sëy waaye da nga lamlaane kon wax dëgg yàlla naa bu dee commercial daal mën naa doon ajjuma comme ni ma ko jaar jàpp incha allah gars yi nag su ma doon baax rek doon ay daanaan dootu ko def dimanche waaye loolu yeneen kii la kon moom jërëjëf yàlla sa taxawaay rafet yàlla sa taxawaay dëgër te dara ñu war te itam kër gi defaraat bu baax ndax yow bu ñëw tey jii seet na wicc leer na nañ jaajëfal sëñ Mor Diagne jotu ba maa ngi lay ziar bu baax a baax kon dañu doon ziar naa la soxna Missa Diop ziar naa la soxna ay dëmb ziar naa sa waa kër yëpp waaye ñu kenn ñu ngi ziar ñaan toog sëñ kon sëñ Pape Youm gis na nga tàmbali si kanam yàlla yama layla xayro yama jiwni daaman xayru sali wa salim sarmadan ya rahman ala la si biid tibil asman sayyidina muhammadin walali walistajib bi jaa'i suali anta rahimul malikul quddus laka alayhi shukru wa taqdisu anta salamul mu'minul mu'minu adu bi'awenani mu'minu anta asis rabbu wal jabbaru laka alayhi alhamdu wal kubaru ya mutakabbirun lo takabburu khaliqu ya baru ya musawwiru qawaru ya qaru ya wabu ya man lo tafsir rabu razaqu ya bada ya alimu ya khair man yawilu maslumu khabir ya batir ya khabir ya rabi ya khair mudin bidiya mu'dhi ya mudil ya sami'u ya basir ya khair mujibin duya hakam ya adl latif ya khabir عليم يا عظيم إنك الغفور شكر يا علي يا كبير لك علي شكر وتكبير
حفيظ يا مقيت يا عسيب جليل يا كريم يا رقيب مجياس يا كيم يا الله تمر وتكيم أنت الودد والمجيد البايس إلى سناك زاق للبايس أنت سيد أقوى الوكيل مني إليك أبدا توكيل أنت الخير والمتير والولي يا من إليك سرمدا تولي أنت الحميد الرب أنت المسيح أنت الذي صنع أولا وسي مدي يا ميد يا مميت أنت الذي في البرايا وتميت يا خير يا واجد يا ماجد يا مرلو عبد يا وعد يا صمد يا قادر يا منكر رب البرايا دريا أنت الذي نراك بالمقتدر وبالمقدم وبالمؤخر أول يا آخر أنت زائر الباطن الذي له المزاير وينك الوالي الذي توالي والمتالي مسؤول الوالي يا بر يا تواب يا منتقم كونك الذي فلا أنتقم وينك الظروف يا خير من تجا مجوف يا مالك الملك الذي مرامي لديس الجلال والإكرام مقصد يا جامو يا غني يا من منه أرجي خول سايا أنت الذي أنسى بن قد تغني من فيته من ورايا مخني يا من بي قلبي داما خاني وادني عن عزايا ماني يا من يقين بلا يدرار وكل ما سو قلبي الدار يا من يجيئني أنا مناظر وفي خدم بفضلي يا نافع يا من فادي أبدا ينور بكوني لأبدا يا نور يا من لون سبت بجادي واتجي فوق المنايادي يا من لو عليه شكري ببدي على يادي زعم يا بدي يا من يبدي من لا سباخي بلودي ذنبي يا باقي يا ولدي كسب كل عارس كونك لي سخيرتي يا وارث ومنك ياتي قلبي يا ترشيد وأم وصفاء يا رشيد اسلعني كتابك المذكور بفضلك العظيم يا صبور يدلوني كتابك المذكور بفضلك العظيم يا صبور نال جل الله نال جمال ممن دل ربي سمايا نال جل نال جمال ممن دل ربي سمايا نال جل الله نال جمال ممن دل ربي سمايا نال جلال نال جمال ممن دلال ربي سمايا نال جلال نال جمال ممن دلال ربي سمايا نال جلال نال جمال ممن دال ربي سمايا نال جلال نال جمال ممن دال ربي سمايا نال جلال نال جمال ممن دال ربي سمايا فذا قيما نذل الأليما قد القديم
إلا نجايا نال جلالا نال جمالا بمن دالا ربي سماي قد ذاك قبل قد بزق قبل تدور والنبو جايا نال جلالا نال جمالا بمن دالا ربي سماي جل النوائي مبدي أجاري نادي المغايب بادي الوايا نال جلالا نال جمالا بمن دالا ربي سماي مسد الخيور إلا الخطور بادي الغر بادي البايا نال جلالا نال جمالا ممن دالا ربي سماي حيث أبدا من ضبطا لكل أبدا إذا دعايا نال جلالا نال جمالا ممن دالا ربي سماي لا مناقب لا وأجايب لا وبراكيب إلا انديايا نال جلالا نال جمالا ممن دالا ربي سماي لا مناقب لا وأجايب لا وبراكيب إلا انديايا نال جلالا نال جمالا ممن دالا ربي سماي سعي يكلم لعب يسيل كذي دوايا نال جلالا نال جمالا ممن دالا ربي سماي يا إلنا لا ويا إلنا جرعي نال جلالا نال جمالا ممن دالا ربي سماي أنا دمارا ملنا إلا ذرايا نال جلالا نال جمالا ممن دالا ربي سماي أكرم بربي أسرابي ليلا لقربي مع البرايا نال جلالا نال جمالا ممن دالا ربي سماي قد بعد ياسري من بعد طول مودي مكيري للأنبياء نال جلالا نال جمالا ممن دالا ربي سماي سر الأمين مع الأمين دعو الأمين للذي نال جلالا نال جمالا ممن دالا ربي سماي أرقدموا إذ وجاءوا وغرموا ذوي النغايا نال جلالا نال جمالا ممن دالا ربي سماي وسعد فيه وبنى بعد الرقايا نال جلالا نال جمالا ممن دالا
ليلى قد سبنينا قبل غسيلا من ذي البغايا نال جلالا نال جمالا من دعا ربي سماي أصل كمالا ذكر جالا جاس المجالا بالاعتماع نال جلالا نال جمالا من دعا ربي سماي نال جلالا نال جمالا بمن دال ربي سماع نال جلالا نال جمالا من دعا ربي سماي أكرم بآلي عامل إيالي غير رجالي إذن النداية نال جلالا نال جمالا من دعا ربي سماي نعم العظيم نعم الكريم نعم المقيم للرؤساء نال جلالا نال جمالا من دعا ربي سماي كاذ الخرور مع الغرور بالغرور بلا نزايا نال جلالا نال جمالا من دعا ربي سماي بني ديوري مع الخيور باب الغرور للجلزايا نال جلالا نال جمالا من دعا ربي سماي لو امتدادي بعد نجالي سبايا وفي المسايا نال جلالا نال جمالا من دعا ربي سماي صلاة سيتا بيمة سيتا كاتي إبادة مع أجزايا صلاة سيدة بيمة سيتا كاتي إبادة مع أجزايا صلاة سيتا بيمة سيتا كاتي إبادة مع أجزايا صلاة سيدة بمدو إستا كاتي إبادة مع أجزايا عليه صلى رب الأجل فضاق كل إلى القيام صلاة سيدة بمدو إستا كاتي إبادة مع أجزايا عليه سلم والأمر ضاقني قال جروح عزم إلى القياية صلاة سيدة بمدد سيدا قد بعد ما أتزايا على العتيق باب تاريخي عاقل وثوق كل الرداية صلاة سيدة بمدد سيدا قد بعد ما أتزايا على الوزير سيف البصير إلى القدير مجر القضايا صلاة سيدة بمدد سيدا بعد ما أتزايا على دياء أخي الحياة خير رداء تنسي البقايا صلاة سيدة بمدد سيدا بعد ما أتزايا
القريب ليس ربي إلى المجيب مارد غاية صلاة سيدنا بمدرسة تدريبة ما بزايا الله صحابة سوء الإجابة يوم القيامة إذا زنايا صلاة سيدنا بمدرسة تدريبة ما بزايا يوم رجال لا مجال نيرونالو وعدلنا يا يوم القوس يوم الندايا يوم الرجال لو مجال أربابي خير أربابي دين باقي ما عيد دايا أربابي خير أداو خير عيد دايا كل السجاء لو اتباع لا ورديضا وغد الرباية كل سجاع لو اتباع لا ورديضا وغد الرباية نعم الكومات المعلومات إلى الأمات إلى الدواية نعم الكومات المعلومات إلى الأمات إلى الدواية بما فوت وما جبوت بما غايت سعيد راية بما فوت وما جبوت بما غايت سعيد راية دانو لخير أداو ديني في حسن خير عاد راية خير أداو ديني في حسن خير عاد راية طولت أمري مقيم علي بدري لم دراية طولت أمري مقيم علي بدري لم دراية نقول وعلى يمين يا الجلال يا متعال يا خير صل وسلم على المتعال قادر عازم الرسول باب الوصول أمروا سل دواما واسر سلاما واذكر خلاما واذكر خلاما
وبنا يا سليرادا يا سليرادا خليتا خليتا له ببنا إن اعتداء إن اعتداء سيدني ابتداء سيدنا ابتداء له بلانا قد اغتداء بلا جمال تبا سايا تايا غدا يا سلوجانا كل بدود وجلوجانا للوداد كل المراد يا منادا لبرورا خين الحرورا اذكر خلامه وامر كلامه بلا ملامه بلا ملامه ولم تراه سد اللسان نار الجنان سافي أمانك سافي أماني وزد نارك سازا جادرا لقد أميرا فلتك في جورا فلتك في جورا لمن يراك أنقذي علي من الدلال وبالآلال وبالآلال خلد الزراء إن عتابا طول الكتاب واقبل مدابا واقبل مدابا يا غزيرا يا خرارات خير المربي يا قلبي باب الجنان صل وسلم على المتعب وكل يا سيدي من بهذه بارك الله فينا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وكل شيء اجرا فامنا بالهدف الاكبر في المصلحه منها ولكن يقرأها سائر الدارين امين ابن عبد سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين أبلي ما تمت في بواترتد في مسكني طوبى التي لقد الزلام أبلي ما تمت في بواترتد
ترتدي في مسكني توبى التي لك تنزل عبل الإداء ما دمت بواتار في مسكني توبى التي لك تنزل ترتدي في مسكني توبى التي لك تنزل رب الكريم واسع ويفضل وواسلتي الدائم ذاتلا ما تحب ترتدي في مسكني توبى التي لك تنزل ضيقي وظهري قد أزالهم بالمصطفى من ساقوا لا يجلى ترتدي في مسكني توبى التي لك تنزل يا رب صل على الحبيب محمد والآل بمن قد ترتدي في مسكني توبى التي لك تنزل أدقى صلاة ما سلام وتدم رضوان يا من يعطيك عملا رضوان يا من يعاشق عملا كلي لك جسدي لك نيتي لك قربتي ومواتنا والملك لك كلي لك جسدي لك نيتي لك قربتي ومواتنا والملك كلي لك جسدي لك نيتي لك قربتي ومواتنا والمنزل لك كلي لك جسدي لك نيتي لك قربتي ومواتنا والمنزل لك ملبسي ويراتي ولك المداد وما سبيا والماكلا أبيدا متماد إبو وتتديت مسكني توبا لك دنزلا أركر علي وانتقال
جلويلك غاد يا راجيا لقر ولا ربا واسعا قد قادني بالجود والكرم من المنزلا مالك وناظر ورابع وعادل والجميع المنجل هو مالك هو نافع هو رابع هو وعادل والجميع المنجل مالك وناظر ورابع ووادع والجميع المنجل هو مالك هو نافع هو رابع هو وادع والجميع المنجل مالك وقسالو بار وبار يملا وجهه متوجه بالمستوى ولمادر القدير من قملا من دوخي داولي مولا بيقي مولدي يدادا قلا داير يرتجي بي من القرآن من يكارم من يزع ويبجل مدبرا لله بالقرآن يعمل مجلا بخيبي وبخدمة النبي الذي من أعمى قد يبدلا أمير إذا ما تريد وترتدي في مسكني تبالك لك بابا أبخيبي وبخدمتي نبي الذي من أعمى قد يبدلا أبدا ما تريد وترتدي في مسكني تبالتي لك تنزلا بابا أبدا لو وسوء لمعاذ لجل جلال
وتوكل على الإجابة ما تحب وتهتدي في مسكني دوبالتي لك تنسي من أجد وردي أن وأرتدي كوني ردي الإندوى قد يبتلى علينا حتما تحب وتهتدي في مسكني دوبالتي لك تنسي بابا أبل المنى وعلى الوسيلة داليا يا من يقادم من يسعى ويفاتل علمنا فتما تحب وتهتدي في مسكني توبالتي لك تنزل بابا توبا يغني bambane Tuuba yi ngëneel Tuuba dem texe Tuuba bay ngëneel Tuuba ngëneel Tuuba ngëneel Seex bambane Tuuba yi ngëneel Tuuba dem texe bambane Tuuba yi ngëneel Tuuba yi ngëneel Tuuba yi ngëneel Seex bambane Tuuba yi ngëneel ku fa dem texe Tuuba yi ngëneel Tuuba yi ngëneel Tuuba yi ngëneel Seex bambane Tuuba yi ngëneel ku fa dem texe rahmatullahi badi xel ma fi ajin ya rabbi salli ala sayyidina Muhammad kon bàyyi Bon.